waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki patriotes yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaanal suñu leader suñu royukaay yi nga xamante ne yaakaar moom lañu yaakaar ci ëllëgu Sénégal muy Seydina Ousmane yàlla suñu borom defal ko jàmm defal ko tawféex ba loxoy saytaane yi mu nekk iblis yii suñu borom dimbali ko ba mu gaaw génn seen loxo léegi balaa yàgg yàlla mën na ko te yàlla na ko def insha allahu rabbi tey nag ma am benn waxtaan bu gàtt woo xamante ne dama koo bëgg a jëmale ci suñu mbokki kilifa yi nga xamante ne ñoom la ñuy wooy ay ustaas ñii ñu leen di wooy ay imaam nga xam ni mën naa lu ñu xam ci diine wala ñu xam ko ci lu baax ak lu bon ñoom ñoo ñu ko ràññaleel bañ xam ko temps yi ne dafa am benn luy darule loo xamante ni ñoom buñ ci bàyyiwul xel rek mën na leen a réeral ba tax sax lañ ñu jàngalan ñoom mën nañ caa amaat ay jeexi jaaxa wala ñu amaat ci loo xamante ni du bokk ak li nga xamante ne moo am ndax temps yi damay dégg yu mel ni ay xeeti ustaas yi wala ay imaam ñuy taxaw di wax naan képp koo xamante ne dangaa grève de la faim ba gaañu boo ci dee dangaa xaru waaye nag loolu ma yaakaar ni grève de la faim la moo tax yéen force ñu xamal leen li nga xamante ni moom la Seydina Ousmane nekk Sénégalais yu baree bari am na journalistes yi nga xamante ni dañ leen di fay nga xamante ni ñoom bañ juddoo ba am 7 ans ñu dugal leen ci école sénégalais yi école Sénégal yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal fayal leen lépp fayal leen seen njàng bu fekkee sax ñoo dem ba am bourse dem génn jàng Sénégal defal leen ko ñoom ñu trahir Sénégal ñu fay leen xaalis tax ñu jaay seen ngor seen dignité seen njullite seen lépp loo xamante ne lu baax la nga xamante ne ab jullit noonu la ñu jaay ko Macky Sall ñëw taxaw ci téléphone télé yi di fen di wax loo xamante ni yàlla seer na dara du ci dëkk Sénégal force ñu yéen ñi nga xamante ni da ngeen a xamul dëgg li xew ci mbirum Seydina Ousmane nekkul grève de la faim dafa nekk ci loo xamante ni force yéen ñi nga xamante ne xamu leen te ci ay téere ngeen di tekki di wax ay xesta force ñu xamal leen lan li nga xamante ne moom la Seydina Ousmane nekk ndax Seydina Ousmane yàlla suñu borom dafa def ñu jàpp ko bi ñu ko jàppee ñëpp xam nañu Ousmane Sonko nga bañ ak nga nangu yàlla suñu borom da ko defal loo xamante ni ci réew mi ñu ko am bariwut benn mu nekk ab jullit jub li nga xamante ne moo ko dal lépp bëgg Sénégal bu jaar yoon Sénégal bu jub Sénégal bu tegu ci yoon moo tax li ko dal ko kon bu demee ba nekk ci am réew nekk fa ab jullit maanaam suñu borom defal ko mu am ñaari soxnaam bi amee ñaari soxna ñoom ñu jàpp ko jàpp gi nga xamante ne jàpp nañ ko bañut waaye nit ki bu fekkee dafa mel ci am réew noo xamante ni ñëpp gis nañ ko teg ko seen bët nga jàpp ko ni yow sa soxna sa chef de protocole ñëpp kenn du la ci indil lekk kenn du la ci indil naan ñun ñi nga xamante ni ñooy say wujj ñoo lay jox nga lekk ñoo lay jox nga naan mu bañ loolu damaa bëgg ngeen teqantal ko ak grève de la faim Ousmane néewul du ma lekk néewul ni du ma naan waaye nag condition yi nga xamante ni yàlla suñu borom tëgg ko te ku yonent bi ku yàlla yónni tëgg ko loolu moom la bañ te loo ko war a bañ ba ilaa yawmi diini waru ci d'accord ndax ki nga xamante ne danga fay nekk dugg nga ci poto mu yónni ay policier mu fekk la nga toog ñu mel ni kuy rey gaynde toj sa pare-brise sa bët mën nañ caa foq balu fital mën la caa jaar lu nekk ñu tànte ko pour assassiner la déewoo sot nañ ne liquide boo xamante ne ñu xam produit ba ñëpp ñeneen daanaka dañ ko sot nit nangami semaine te faatu ñu def ko léegi kon kooku bu la jàppee tëj la ci kaso ni maa lay jox nga lekk maa lay jox nga naan kooku ci boppam nag loolu laa jàpp ni yow boo nangoo lam la wax boo ci dee dangaa xaw gis nga Sénégalais yi force ñuy waxante dëgg ci yéen ñi nga xamante ni yéen suñuy kilifa bi ñu juddoo ngeen tifli suñu nopp yi tudd ñu jox ñu aw tur jàngal ñu diine jàngal ñu lislaam jàngal ñu ak jub force ñu wax leen li nga xamante ni mooy réalisé ak li xew force ñu wax leen ko Ousmane Sonko saa bu nangoo Macky Sall ak waa këram jox ko mu lekk jox ko mu naan bu ci dee daa xaw man loolu laa d'accord waaye mënumaa nekk ci am réew am samay soxna am sama njaboot am ñu ma gëm man may
may jox ma lekk di ma mën a jox ma naan te loi xañuma ko ma ko fay bàyyi di jël li nga xamante ne sama wujj la su ma joxee ma lekk man na maa rey ndax Sénégal force ñu di waxaale réalité yi nga xamante ne moo xew ay sénégalais leen comme ñun xam nañ li xew fii da ngay nekk nit rek yor sa ñaari soxna sa aawo ak sa ñaareel aawo bi tey jii bu toggee tibbal ñaareel bi bu génnee bu ñëwee du ko lekk ñaareel bi bu toggee tibbal aawo bu ñëwee du ko lekk ñoom ñëpp dañuy bokkandoo lekk ndax ci la ñuy gën a wóolonte loolu la olof Njaay di wax naan ku sa wujj di sëlam doo set kon du ma gis lu mel noonu yéen nga xamante Ousmane Sonko li nga xamante yàlla suñu borom may na ko citoyen sénégalais rek nga xamante ne day nekk koo xamante ne du politicien du dara day am njuumte police yi teg ko loxo tëj ko ci kaso bi ay mbokkam dañ koy toggal añ ak reer di ko yóbbul téléphone xaalis muy téléphone sax dañ ko yóbbul lépp ngi di ko yóbbul léegi nag lan moo war a léegi Ousmane Sonko mi nga xamante ne deful dara yéen a jël seen affaire politique ngeen tuumaal ko def ko gardaay bi def ko mandat dépôt ngeen bëgg ni maanaam moom waa këram dañ ko jox mu lekk dañ ko jox mu naan kooku bu fekkee nanguwul loolu dem ca la nga xamante ni moom la ko Macky Sall yi jox ak Marème Faye Sall ak waa këram mu di ko lekk kooku bu cëjee daa xaw kon yéen ñi nga xamante ne yéen toog ci télé yi di wax xaalal la xaalal Rasulullah force ñu wax leen li nga xamante ne mooy réalité te nag gis nga Sénégal gii man damay wax li nga xamante ne moom laa gëm man dama am ku ma gëm am di ko topp te ba ma juddoo samay baay ak samay maam di ko topp muy Serigne Touba man ci kooku mooy sama royukaay bi ma toll nag mooy ci dama koy roy ci fulla ak fayda ak gëm sa bopp ak xam yow yaay kan moo tax gis nga réew mi ak koo mën a doon ku yàlla sàkk ku may tee mën a wax sama xalaat ci yar ak ci teggin amul billaahi amul ndax man jàpp naa sama kàddu gii may génne di ko wax léeg-léeg li xew Sénégal yàlla ma koy defloo nit defloo ma ko ndax am na ñoo xamante ni bëgg nañ ko te mënuñu ko kon su ma ko mënee kon yàlla moo ma forcé moo tax ma di ko def te nag sénégalais yi force ñu bàyyi xel ci lu baree sénégalais bu koy def léegi dafa war a am royukaay gis nga Serigne Touba Xaadimu Rasuul mii la tax sax Ousmane Sonko war a gën a roy ci moom ci li muy def mooy ñépp xam ne ni tubaab bi dañ koo jàpp juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer kan moo mën a génneel juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer yooyu Serigne Touba bi ko tubaab bi jàppee ñoo ko doon jox mu lekk ñoo ko jox mu naan xam nga joxuñu ko mu lekk joxuñu ko naan ndax ki nga xamante ne daf laa jël exilé la yóbbu la ci nangami at takk la ci ak garab jël ay kii nu mu tuddati jël lu ma 12 officiers kenn ku nekk mu dàkk cër bu ko gën a ba mu gën a jubu mu tiire ak la ca xew faatuwoo mu dugal la ci ak kàmb dugal la ci fuur dugal la ci lépp sa bakkan kii kooku kon bu la joxee nga lekk jox la nga naan kon damay rey bu gaaw ndax def lu ne def nañ ko ngir rey li ngi rey la kon boo dégg kon est-ce que kon kooku bu la joxee nga lekk wala mu jox la nga naan du la possédé kon Sénégal yi dañ leen delloo suñuy xel yéen ñi nga xamante ne da ngeen nekk ci télévision yi ñu leen di wax loo xamante ne maîtriser wu leen ko ay nit ñoo xamante ne duñ ay journaliste ay opéra lañ yoo xamante ne duñu dara ñoo nekk ci télé bi bëgg yàq seen xel bu leen ko nangu Ousmane Sonko képp ko dévié naa ñëpp képp koo xam da ngaa taxaw ne Ousmane Sonko dafa nekk grève de la faim da ngay fen waxoo dëgg Ousmane nekkul grève de la faim dafa nekk ci loo xamante ni man mii nga xamante ne maa gën a simple laa la wax de Macky Sall laa la waxal nii ni mu def Ousmane Sonko su ma ko defal ngir bëgg jël sama bakkan ngir bëgg may éliminer ma yor sama ñaari jabar laay wax de yor sama njaboot ñu man maa mën a jox ma lekk man maa jox ma naan boo ma xañee loolu boo ma joxee du ma lekk kon moo tax yéen ñi nga xamante ne dañ leen di manipuler di leen wax ci naan Ousmane Sonko def grève de la faim deful nangam ak nangam ngeen naan ko ci da ngaa xaru bàyyi leen loolu te yéen ñi nga xamante ne sax da ngeen toog ci télé yi nekk ay imam de ñu leen di wax loolu dina gëmloo yéen a ngi def ay bàkkaar Ousmane Sonko nekku ci grève de la faim Ousmane Sonko li nga xamante ni yàlla moo ko jox mu war koo def ñu bëgg koo xañ te yàlla xañ ko loolu la bañ waaw loolu la bañ moo tax yéen force ñu leeral leen xamal leen Ousmane Sonko nekkul grève de la faim dafa am ñaari soxna yor chef de protocole ñu mën ko indil lekk mën ko indil naan war ko indil foo xamante ne dana fa mat ak jaamu yàlla ñu xañal ko ni ko ñun ñoo la koy defal te ña koy defal bu ñu ko jekkoo rey ko mu lànk loolu force ñuy wax li nga xamante ne mooy différence yi yéen ñi nga xamante ne yéenay taxaw ci télé yi naan Ousmane Sonko nangam ak ki nangam bu ci lii bu ci dee dafa xaru yéen ñooñu yéenay wax loo xamante ne wóor leen te ku ci dee boo dee dem sa war a Ousmane Sonko déef de la féewul Ousmane Sonko li ko yàlla tegul Macky Sall bëgg koo teg moom la bañ message bii laa bëgg gën a jàllale